mais grand fadam nagn ko outal combat état bi direct yi ngay baye da ngay beure mais joxna ma information bu baax sang ci accueil bi fadam après il faut mu am off the record voilà wadi ni won ko du baax ni tu dafa dama baye ma gërgëlal mais prince mais naka la yeen ngi ni mais dalu ngeen mom dalu ngeen ah non mais dalu wo len lolu dama ci def xal tu mais dama pigine bi billahi dama jamal la mon ami mon frère yamu sukuro ngi wati ba zero am nañu gan nak fadam tu rek le direct da fadam mais dama lay wax len ngi ko sama gay yi da ngay ci de am dawe non mais alen badara mo gra ça c'est new fashion fashion Côte d'Ivoire mais international mais grand fadam nagn ko outal combat état bi direct yi ngay baye da ngay beure mais joxna ma information bu baax sang ci accueil bi fadam après il faut mu am off the record voilà wadi ni won ko du baax ni tu mais prince mais naka la yeen ngi ni mais dalu ngeen mom dalu ngeen ah non mais dalu wolen